asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar. tey ñu ñëw ci leeral ci diggante o bu woyof ak o bu diis. balaa boobu nag ñuy sàkku ci yéen ñi nga xam ne bindooguñ ci daara ji ñu bindu bësit kànget gi nga xam ne ceetaan gu nu dugal dana yëglu ci seenu jollasu. kon ñu ñëw tàmbalee ko ci o bu woyof. o bu woyof dañ ci indi lu mel ni baatu goor. waaw maanaam ku jekki-jekki rek toog noonu la ñuy wax goor. waaw moom o bu woyof lañ koy bind ak baatu woor mel ni koor gi bu ñëwee ñuy woor. waaw moom tamit o bu woyof la. ak baatu yoor. waaw yoor mel ni lu yoor dara ci mpax, loolu tamit o bu woyof lañ koy bindee. ak baatu door mel ni tàmbali dara. waaw ndaw day sooga door boobu o bu woyof lañ koy binde. kon nu jàll ci oo. waaw lu mel ni baatu góor. waaw góor baatu góor oo lañ koy binde. oo ba ca ne oo bu diis la. ba tey baatu wóor maanaam lu wóor moom it oo bu diis lañ koy binde. ak baatu yóor. waaw yóor nag du baat bu siiw xëy na, maanaam buy taw yenn saa yi mën nay taw lu mel ni ay donju xorom yu xaw a dijji. waaw ay donji galaas yu xaw a dijji tuuti. bokkul ba tey ak nees. waaw bokkul ba tey ak buy taw galaas. yóor lañ koy wax. waaw yóor xam naa ñiy tukki dinañ ko xam bu baax, mel ni côté Europe yooyu dañ xam bu baax loolu ndax dina fay faral di am. moom la ñuy wax yóor. moom mi o bu diis bi lañ koy bindee. dóor. waaw dóor mel ni kuy dóore. dóor boobu moom it o bu diis lañ koy bindee. nu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.